mbokk yi ñuy seetaan ñëw nañu tey comme niñ leen ko digale woon ci bunt bi nga xam ni ci lañu war a tëjee nag histoire waalo. Histoire waalo nag kenn mënu ko mu jeex te tuddloo Seydi Hage Malick. Ñu leen di ñaan nag ngeen dégloo ñoo xel ak xol ak nopp te bañ ñu dégloo ak bëj. Ñu leen di defal waxtaan yi tey nag moo di ci xalam gi ak woy yi Alhaji Boukounta Ndiaye, ci waxtaan wi professeur yi Boudiar Thiam ak professeur Rawane Mbaye, ki leen koy présenté nag di seen xarit Elhaji Amadou Sey. Kon Boukounta Ndiaye, nga bégal nit ñi ñu jublu ci waxtaan bi. Kalangalangi bu mu tok ni ma yaad ñaw di mëgg ci gëy gala de jéggum sa wa ni bu bi ni bëkkere dara ma aramu lu ko ma jaab man fen dab ma alfa ma yor jam ñal fa wad wel ya ya la di mal bëkkere dara ma aramu lu ko ma jaab man fen dab ma man fen na baati fen da ak bu ma fen ya doon fen da baati mi ya nga daga bakere dara man aram lo ko ma tam aram bon ko sox na nyaay man fen da ma ah sunu mbokku telespectateur yi ni len ko digé won modi ñu ngi fass yeene ci buntu bi lañuy tejje nak histoire walo. Waaye ñu ngi koy tëjee nag ci kilifa gu mag googu ñu naan Seydi Hage Malick, ndax waalo kenn mënu ko wax bu mu jeex te indiwuloo Seydi Hage Malick. Ñi nga xam ne nag ñoo leen di defal waxtaan wi mu di sunu xarit Boudiar Thiam, daa ngeen ko ci gis ca kanam, ak sunu xarit professeur yi Boudiar Thiam, ci woy yi ak xalam yi Alhaji Boukounta Ndiaye, ki leen koy nettali di seen xarit Amadou Sey. Ñu bëggoon nag ngeen may ñu yéen ñëpp dégloo ñoo xel ak xol ak nopp, waaye bañ ñu dégloo bët kese rek. Seydi Hage Malick moomu nag ci biir waaloo Mam Ousmane ko jur, waaye war ngeen xam ne Mam Ousmane xam-xam moo ko jële woon ca Jolof, indi ko Mauritanie mu fi doon jàng ci benn kilifa naar bu mag bu tuddoon Momadoul Baba. Bi mu fa jàngee ba jeexal nag waram benn téere bu mag boo xam ne ñu ngi ko tuddee Al Ihmirar Ibnu Buna, mu bëggoon ko jàng te amul woon ca Mauritanie. Sëriñ Ñemba ne ko téere bi daal da ngay dem Gaaya ci sëriñ bu mag bu tuddee Cheikh Na Malick Sow, kooku rek moo am téere bi ci jamono yi. Mam Ousmane kon jóge Mauritanie ñëw Gaaya ci Cheikh Na Malick Sow waxtaan ak moom, mu génnee téeréem ca kàggoom mu commencé di ko jàngal. Ci biir jàngale boobu ci la xamanteeg Mame Fall Wade ca melokaan ba, ca yewewa, ca sàmmu ga, ca jaamu yàlla ga, ca teey ga, ca dimbale taalibe yi, ci dimbale képp koo xam ni doxandeem nga bu daan ñëw ca dëkk ba di taalibe, ci nu mu daan dimbale petax yi di leen jox dugub ak ndox. Ci biir noonu la xamantee ak moom ba yàlla dogal seen sëy fa la amee. Sëy ba saa bi mu laataamit amoon na ay jiixi jaaxa, ndax gan gu ñëw di jàng si bëgg ñu may la baq fulu réew ma force nit ñi jiixi jaaxa. Waaye dafa mel na Mam Ousmane dafa xam loola ci diggante Cheikh Na Malick ak Mam Alpha, mu xamal leen ni man mii day yéen a ngi jiixi jaaxa ci sama wàccuwaay wala sama cosaan, waaye nag man jolof-jolof laa boo xam ni bi ma laata nekk jolof-jolof dama nekkoon waalo-waalo ba pare nekk nag fuutànke, jóge ca fuuta jaar waalo dem jolof. Bi ñu xamee loolu donc ci la sëy ba am. Ba sëy ba amee nag ba diir Mam Ousmane war dellu jolof nag ca la wax ak ñoom bañ koy gunge ni leen maa ngi dem jolof, waaye nag sama soxna si day ëmb na ma bëgg nag bu ko yàlla mayee jàmm doom ju góor ji bu juddoo ngeen tuddi ko Cheikh Na Malick sama sëriñ bi nga xam ni moo mu doon jàngal. Loolu moo waral Seydi Hage Malick ñu tuddi ko Cheikh Na Malick, waaye teewul ci waalo
tudon dan nañ ko Alhaji Malick Sey dan nañ ko Alhaji Malick Sy dan nañ ko Seyni Sey dan nañ ko Seyni Sy nonu kon le bokke fof waye nak pour ñu xamaleen Alhaji Malick numu bokke ci rew mi yépp nimu jaxaso ak rew mi dama ci indi rek ñaari tank ben bi nga xamni mom la bokk ak suñu mam borom Touba ndax dañu wax ni mam Maram Mbacke mo am ñett ñu bokk nday ak bay Amadou Farimata Ibrahima Farimata ak Tierno Farimata Amadou Farimata mo jur Mati Mbacke mu jur Mam Ousmane Sy miñ doon wax legi Mam Ousmane jur Seydi Hache Malick Ibrahima Farimata mo jur Balla Aïssa mu jur Mam Morante Sali mu jur suñu mam Amadou Bamba mi mu doon wax legi Tierno Farimata mo jur Khari Mbacke jur Ngagne Khari Mbacke koku mo jur Safiatou Niang mi jur Alhaji Abdoulaziz Sy Tierno Farimata bobu batay mo jur Anta Ndiaye Mbacke mu jur mam Cheikh Anta Mbacke buñu démé ci walu wélé gi gor gu tuddé Sandé Wélé mom lañu dénk aram lo mo am ci Daramane Wélé bobu ñu dénk ko Farma Diop mo am ci Bakary Wélé ñu dénk ko Boté Fay mo am ci Alfama Yoro Wélé ak Fawad Wélé Boté Fay mom nak Fatimata Lansar moko jur Fatimata Lansar mi ngi joggé ci giir guñ nan Lansar yi lolu modi li nga xamni moy ciosanou seydou hache malick numu bokke ci bir walu waye nak ci tanku mam ousmane bobu dañ wax ni seydou hache malick sunu baye abdoulaziz wax ni bayam seydou hache malick dan wax ni man suma nekhon mani cherif la ndax tank bi nga xamni ñin setu ci yonente bi mba joge ci cheikh nama tidiane tank biñu sukkandiku ba ag ci yonente bi tank bobu sukkandiku na ci manit ci lu wer ba ag ci yonente bi waye cherif bo xamni ci dera deg la man malick dama fas yene nek jaamu yonent bi tek sama tank ci sunna ba bu ëllëgé ñoñal lañu am mam ko kon ayul ñu wax leen tank bobu naka la démé kon dañu wax ni Cherif Chamsoudine mom la tukulori wax Jamsi ndax tukulori seen ma Khadija mo dess ñu naan Jamsi waye Chamsoudine la tudd Cherif Chamsoudine bobu mo jur Boubacar Chamsoudine ñu ciosano ci ñu dëkk Bundu mo jur Douga Chamsoudine ñi joge Diatar ak Dimat ci lañu bok Tegedi Chamsoudine ñi joge Souyma ak Njum ci lañu bok Ibrahim Chamsoudine ñi joge Tekan Fanay Bokal ak Thiago Ndombo ak lu bari ci walo ci lañu kessano Yoro Chamsoudine koku Yalla defna amul ngirt amul dom donc da ngay wax ni Seydou Hache Malick bobu Ibnu Ousmane Ibnu Muhaz bobu mom lañu waxe Tamsir Demba Bouna comme demba du touru saba te ñom dañu maccion ci ay cherif ñu dippé ko Muhaz kon dag naan Muhaz moy Tamsir Demba Bouna Muhaz ibnu Yusufa mom la fam bargan ibnu Aliyun ibnu Abdurrahman ibnu Maham mom la nari danak el moli nal ibnu Malick ibnu Sire ibnu Boubou wala Boubacar ibnu Mohammed ibnu Daouda ibnu Barham wala Baran Chamsoudine Ibn Chamsoudine Ibn Yahya Al-Khalkhami Aslam Ibn Muhammad Nasiru Ibn Ousmane Ibn Abu Bakar Ibn Yahya Ibn Aradin Ibn Atlan Ibn Ashmilan Ibn Ibrahim Ibn Mas'ud Ibn Insa Ibn Ousmane Ibn Ismail Ibn Abdul Wahab Ibn Yusuf Ibn Umar Ibn Abdullah Ibn Ahmed Ibn Abdullah Akbar Ibn Idris Al-Askar Ibn Idris al-Askar bobu nenañu ma nga tedd ci wetu Zawiya Sayidina Cheikh Ibn Idris Akbar mom lañu wax Idris Agwal ma nga momit mom lañu wax ni sax mo fondé Maroc Ibn Ishaq Ibn Aliyun Seynul Abidin Ibn Ahmed Ibn Muhammad Nafsu Zakiya Ibn Abdullah Kamil Ibn Hassan al-Musanna Ibn Hassan al-Sibti Ibn Fatih bint Rasul Ibn Sayyidina Muhammad tank bobu la Seydi Hache Malick wax ni su ko topé da fay joge ci bayam ba muy ag ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam kon lolo taxone ñu naan cherif la bu ko neexone muni mom la ni nga xamni nonu la bindone kon koku modi Seydou Hache Malick bi nga xamé ni kon yalla def na ganena aduna kon ci gaaya fa la jange nijaayam alfama yoro wele moko jox moko jangal alquran moko dalal moko may wirde ñu ci ci kanam bi nga xamé ni jangana fofu ba mu sore lol ci la yalla dogal mamam bi nga xamni nijaayam gi nga xamni modi amat si nek ci jollof
sakku won fourni dal dafa beggone ñu jëlé Seyd Hadj Malick ci gaayé mu ñew jëlop pour xam ay mbokam ñu def délégation ba borom xam xam yu bare nga ci waye borom xel mu rafeté nga ci bu tuddu Leyti Coumba Seck koko mo doon sen porte-parole mu and ak ñom ñew gaayé duñu ñewé gaayé ñu waxtaan ak ñom ñu téral leen ñu bolé leen Seyd Hadj Malick ñu dem nak jëlof biñu démé tok fa dir ci alcoranam ci digënté bobu nak yalla dogal mam amadou si momu war nak dem fi nga xamni mo don fa mabo jaxu nekkon sa xare mabo jaxu bu mu war ca dem gisit malik ci digënté bobu wet na dol xelam dal dalul bu baax ndax minul jollof te yittem yeb mo di xam xam mu len na ngeen ko dello su ngeen dello ko gaay waye niñu gorgolu ba nang alcorane ji ne gorgolu jang alcorane ndax comme ñun mom lañu bëgg ci mom té mom la bëgg ñu continuer jang ko alors lolu kon ci introduction bi mu doon def lolu rek la ci bëggoon tabal légui nak ma laaj suñu réalisateur bi mu dem ak yeen ci li nga xamni mom lañu jëlé ci professeur Ibader Thiam momin wax ñu kan modi Seyd Hadj Malick ci mom nan la ko gissé kon professeur Ibader Thiam monsieur Sey laaj nga ma question bu jafé ndax nit bu ko yalla maye katan bo xamné dafa dépasser pa ka ñaari bor parce que bu doon tubab dañ nan une personne unidimensionnelle multidimensionnelle boko bëggé teunk ci ay cadre yu gatt da fay jafé mais défé na ni ko wax né suñu mam Eladj Malick si nékkon julit akhan talib cheikh ahmed tidiane sharif ak soppi nabi sallallahu alayhi wasallam mën nga ko résumer mën nañ ci yok né évidemment mu ngi bokkon ci goru yalla yi gëna mag ak ci ñi nga xamné sen dundu yépp dañ ko consacrer ci def lu baax tek sen tank ci sunna te duñ ko teggi mukk jël alcorane ak sunna mu doon ñaari base yi nga xamné ci lañu fasiyéné doxal sen aduna rax ci dolu nak mu nekkon ko xamné tam dafa am lo xamné yalla moko jégalon waxuma sax mbaxayam ak yewenam ak la duram ak colorem ak bëgg mbokam ak bëgg lu baax ak di défar lépp lo xamné dafa nar yaqku mais daf ci tégon nit ko xamné liko gënon na distinguer dafa nekkon ku am xam xam bu yaato kar kar amna ben tubab bu nekkon fi bo xamné temps yoyu xam nga tubab yi dañ dan jang arab ba mokal ko gëna ci école arab yi gëna mat nga xamné nit dina nek arab sax namp ko ndey mak bayam diko lak ñu upp ko ci xam xam dañ dan jang itam l'islam parce que pour xex l'islam dañ néwon fokk ñu xam ko bu baax ci bir ak ci biti amna ci fi nekkon fi nga xamné mo doon bureau bi nga xamné mo doon topato yu mel nonu tu doon destin musul na dem tiawon seti serigne mam Eladj Malick si ba mu ñëw dugg ci bibliothèque am daldi fa daldi ko xayma visiter ko xol téré yi ubi leen xol ndax jang nañ leen ak leneen ba mu fa génné def la ben rapport bo xamné def na lam fa gis ci téré ak ci xam xam mom de yag na dem ci réew arab yi yag na gis ay ulema ci réew yi nga xamné ñoy réew moy norian mais lam fa gis ci téré ak ci xam xam dem na ci biir kër ulema yu bari dugg ci seen bibliothèque wante mën na wat ci yalla né li nga xamné mom la fa gis don na lo xamné ulema yoyu mu demone séti bu nekkon ni ñom dañu gis tay li nga xamné mom la suñu mam Eladj Malick ci amone ci ay téré ak ci walu xam walu ñu tukay xam xam dañu ko ñé ndax ñom ci seen bop amuñu won lu ñu bari te xam nga ci ay digënté borom xam xam ku la ëpp ñum tukay mo la ëpp xam xam bu nekk ni yena yam courage ba ngeen am ci jang ak ci jema fagaru pour la nga wara xam nga xam ko rax ki doli mu nekkon également par conséquent non seulement homme de science ak homme de culture un érudit hors pair mais itam dafa am lo xamné nekkon nako di sociologue manam ko xamné dafay gëstu société bi pour xam ko wa demé ci kifaya ak yeneen kër yi mu bind da gis bu baaxa baaxa baax né sociologie tay ci Sénégal li waron moy bala ñoo commencé diko jàngalé ci université yi ñu jël ñoyu téré jàng ko parce que ton étudier nit ñi di étudier seeni caractère seeni ada seeni doxalin di ñuy tuddé ay dëmm di ñuy tuddé déng serigne tariyah yi nga xamné da fay am ñu daan naxé nit ñi lu ci nekk daf ci xalaat déng te bala mu ci mëna xalaat dafa fa defoon effortu étudier société ba xam ko bu baaxa baaxa baax xam nit bi nga xamné moy nitu Sénégal naka la ko yalla bindé ak bobu nit lan moy li nga xamné moy faiblesse am ak moy force am
yan valeur le gëm ba nga xamné bu jëlé décision nak pour djema élaborer une stratégie pour dem ci mom pour djem ko jangal ak djem ko tek yon wo xamné ëlëk dina ko mëna permettre mo am aduna am alakhira mu xam nama ko naka la koy doxale doxalin wo xamné moy doxalin bo gëna rafet té lolu woné nako bi nga xamné nek na ndjarndé woné né lolu tam économiste la won mom parce que mo ñëk initier recherche bo xamné daf koy axer ci njang bolé ko ak daara ji ndjarndé expérience mo fa défone présenter na originalité bo xamné ba tay sax xajna lañ ci waron xam xamuñu ko ci ndax ci lañ ci waron def defuñu ko ci mais buñ taxawone de nga jël étude yi jëm ko approfondir dañ ci gis xam xam bo xamné ak ngiriñ lo xamné lamuy mëna jur kèn mëna ko wax nekkon un pédagogue defena ni bo bëggé am une idée ci pédagogie bi nga xamné mom la aje malé ci dañ doxal dang koy sét rek ci Alhaji Boussakhou bu jëlane ben thème dañ ko frañ fanté nam ko dañ présenter ak nam koy décrire ak na kaddu koy waxe ak ni ci loxoy ni muy utiliser loxoy ak na nga xamne mom la koy présenter pour que mu meuna dugg nit ñi ku nek mën ko comprendre ak image yi muy jël ak référence yi muy jël ak comparaison yi muy établir nonu ñom mak ñu doon jàngalé. Il faut pas oublier le fait que mom liko indi tuwa won mo doon ñew na fa parce que ay nit ño fa nekkon di ay commerçants soxla woon ku len faran fankel alcorane ñu dégg ay jalorem ci mbir momu ñu inviter ko pour mu ñew farañ fanké len alcorane bi mu ñew ba mo jëlé alcorane farañ fanké ko mu ñom ñu am ci mbettal go xamné daf len jaaxal parce que yag nañu dégg ku len firil alcorane wante firi bu ñu xoté ak bu ñu gëna jëmo musñu ko gis ñom ñoko né légui dal ñun bëggu nañ yow liñu gëlon moy nga bañu soreti na nga ñëw fi nga nekk ak ñun bo nekké ñun en ce moment langue diñu defal li régulièrement ni ñuy continuer donc di jema fexé ci walu yoonu yalla ñu jox suñu xam xam ak leneen lolo tax mu ñew nekkone itam nit ko xamné ngorom ak nongu ak bëgg lek lu lew ak ragal té doomu adama ben choono yegoon na ci mom ba nga xamné même ñooñu bi nga xamé na ñew nañu ou terrain jox ko nekkona fa installé dafa jël décision fokk mu fay len ko parce que mom du add ak ci lem ñaxam lay dundé du dundé leneen du ñaxam té lolu doon lo xamné lu fort la ci yeb yi nga xamné ci la jaar waaw mu nekkon également nit ko xamné nekkon na un moraliste bo démé ci ay téré yi mu bayyi di ngi ci gis limuy adopter ci ay thème moro ay thème yo xamanté moro la di jël nit ñi defar seen jiko di len won yoon wu baax di len téré lu bon di len soñu ci li nga xamné moy li julit ni julit wara mel di len daxal li nga xamné moy lo xamné bu ko defé ëlëk wara doon mëna bokalé ak yenen ak yenen ñoo yëpp doon na ay préoccupation évidemment que mu doon poète ñep xam nañ ko ndax limu bind ci ay téré ak ay poème ak ay vers yo xamné mo ngi ko def ala gloire du prophète Mohammed sallalahu alayhi wasallam diko def ci ala gloire du cheikh Ahmed Tidiane Cherif doon na lo xamné évidemment mom amul ben wéranté ci côté bobu juriste consul lay tam parce que question droit yi mu abordé ak namako abordé ak namako xotalé ak namako approfondiré ak xam xam bamu ci woné démontrer na amul na ci ben maîtrise bo xamné kenn mënu ko sax wax ba nga xamné jëlonté ay téréem diko étudier aussi sur le plan du droit islamique amna ñëriñ lo xamné évidemment kenn mënu ko xayma yoyu tay ji bu nekkon ni Sénégal dafa mel namu waron mel ci at yi passé avant qu'alternance yi am kon defena ni yoyu dañ ko waron jël diko duggal ci biir université yi nit ñi diko jang parce que ku melni mom ku melni mamborom Touba ku melni suñu kilifa yu bax ci nekk Ndiassan ñoo ñi nga xamné ñi nga nekkon de nga gangel ak fenen bayyi nañu ci walu xam xam lo xamne buñ ko jëlon tay diko jëriño rier gu bari buñ am tay ci Sénégal ak yaq ko jikko ci am yalla defna du ci am mais defna li nga xamne mo gu doon ci mom lu gëna jaaxal nit ñi moy réformateur social la won parce que dafa xamone ay nitam nañu mel sénégalais luy sen grandeur ak luy sen faiblesse ban côté nga len di jaar pour jema fexé lo bëgg ci ñom nga am ko ci dég na ñu netti ne ben bes amna ay talibem ko waxon ne ko Maodo dal dañu laaj lutax do xex do def do ta jiat comme yeneen ni mo len bu suba dina len tontu deg na ñu ne ci guddigi mu taw deg na taw bu re tawon ba nga xamne bi fajar joté ñu bari ci ñako doon wax ñew ñu sax ci juma ji ndax am yeneen yité ñu doon topatu ndax taw bi ñu mu foré mom mu ñew bam ñew gis ba presque dudul ay nit ñu xamne amul solo deg na ba nga xamé né ni ci del siat nañ nak ba mbir mi paré mu won len né len ko xamné am temple taw mo la téré da nga waron def nga def ko yakar na ne bo wara joxe sa bakkan pour jaar di nga en ce moment là setat ko bu baax bala nga ci dugg lolou dafa woné xam xam bu mu xam ay nitam xamné waxtu bi nga xamné mom la tollalon de nga du won waxtu jaar
parce que dañuy opposer toujours nan voilà ki dafa jiat que le jiatul ñu di ci woné presque né ki ka jiat mo def erreur wala ka jiat gëdët xam nga ki di suñu mam Alhadji Malick Sy ki di suñu mam Cheikh Amadou Bamba ku ci nekk ci ñom amu ci kenn ñom ko xamné di nga jël décision ci dara nga défal ko sa bop dédét ku ci nekk bala nga def jël décision da ngay tok waxtaan ak sa borom dugg xalwatu waxtaan ak sa borom mu jox la ay ndigal yu wor nga def amu ci kenn ñom ko xamné musna rëro ak sa borom mus nga dégg sa tank ci yoon wo xamné yalla wonu lako par conséquent lu ci way tan rek yalla ko sant ila jumat ko tutal yalla ko santone jiat ne ko ni nga ko wara doxale non la ko doxale ma ba jox ba yalla ko santone sunkari kamal yalla ko santone deng ablaye ndjay yalla ko santone mais ñom yalla santu len ko daf len joxone benen exemple buñu wara jaar donc ñu len di jema feewale di comparer dañu xamul seen xam xama yegul fofu mais amul benn différence ci seen digënté nitu yalla du dox mukk tank bo xamne tank ci xam tank bu yëkëti rek dafa am lu ko ci yalla xamal te xamal ko ñeneen ñi te lolu itam woné na né réformateur social la parce que xam nga institution bu ñu instituer gamu waaw doono na li nga xamné moy li gëna teunk nit ñi ci l'islam ndax bës bo xamné yunus sallallahu alayhi wasallam mom lañu jël jagal ko ko ku nekk bayyi sa kër yobu sa njobot ak say doom ñi dugg auto ñi dugg ñi jël sare ñi dugg sahar deeng ñi jël sen tank ku ci né deeng yex ñom ñu dajé ci benn dëkk julit bu nekk gis sa mor mi julit ko xamne sa julit bo julit nga won bo xamne da nga don yox yoxi mbolam bi dina foro nit ñi alde ba yow bo fa joge da ngay gëna am encore courage ci li nga nekkon mo profiter ci transmettre le message yu bari jangal len ye len ubi sen xel jubale len li yakku mu fexé ba rafetal ko lolu ni mu don jouer rôle ci temps système colonial bi nga xamne lepp lu système colonial bi def ci at ni ci lu bon pour jaxase xel yi ak tag len ak sen diine besu gamu bi rek mën nako changer de façon fondamentale idée bi mu jël itam bien que face ñu ngi def ñom wasifa soit suba wala ngon mom mu jël wasifa def ko suba ak ngon pour teunk nit ñi nga xamne ñu ngi joge won ci société ceddo bo ñewé suba nga sikar ba sa deun yëngatiku yëkëtu jox nga joge fa dem sa kër liggéey doto am temps def lo xamne lu fi taxan la bo ñewé guddii defat ko bo fa joge tok di sikar ba ngay jot nga dal di julli bo fa joge da ngay son bo demay sa kër taxan amatul place ci yow du demat tudd di jamu yalla ba bërset lolu dafa do non pédagogie bo xamne pédagogie maga la parce que dafa xamone ay nitam ak yoon mu wara jaar pour taxlé na tubab bi te def ko fann wo xamne ni mu nekkal duñ ci xam dara stratégie politique am demone na ba serigne Habib Sy yalla na yalla sadal ay xam mo sama net ne ma son papa bo xamantu beski jotna daf dan rey xar mi nga xamne moy xaru tebeski ba pare nak mu jënd benen xar mo xamne du xaru tebeski bu reey menen xar ma jël ben tank ma nga xamne du xaru tebeski jël ci ben tank yone ko commandant bu tiawon ko ko contane bi ni cay rapportam nan Alhadji Malick Sy kay mom ak njabotam ni ñi mu bëgge ak ni ñi jappalé et cetera di wax tek na xamul ne kele mom politique la ci duggé won pour que kele xelam mu na dal dalin wo xamne mom dina ko may yaatu way bo xamne lamu bëgg yépp ci doxal ko ci walu dinam nako mëna doxal ak ci walu ay talibem té dara du yëngul non la leen daan naxé pour fexé ba en définitive lamu bëgg mu am ko ci mais bo xamé né rek ñew nañ ba nga xamne légui indi nañ ay problème yo xamne légui mom ou da ngay jël décision bu net jakarlok ñom wala nga bayil leen ñu def leen neex rek mu dal taxaw jakarlok ñom waaw bu ci nangu ben espèce de concession ben espèce de concession ci forme wu nek nekone évidemment un guide religieux bo xamné ni mu vertueux ni mu djubé ni mu intégré ni mu honnêteté ni mu courageux ni nga xamné mom la kala mom ci xel ci xam xam ci adulté ci fermeté ci détermination don na ay qualité yo xamné yu ko ci yalla def ko ci joxone yi gëna mak di nga té itam mu diko sam ci samine bu gëna rafet évidemment ken du ko tout donné héritier la à la fois de Cheikh Ahmed Tidiane Chérif héritier la à la fois de Cheikh Mohamed El Hafez héritier la à la fois de Elhadji Omar Fouti Youtal ba nga xamné mo incarné won l'autorité spirituelle de la Tidiania dans notre pays a jerejef professeur Ibader Thiam ci li nga wax li ñu yok ci nonu wax nga ci destin ci 1908 ci la binde ci lolou nga wax legui ci téré yoyu ci la destin wax ci livre bo xamni Paul Marty moko bind tuddé ko étude sur l'islam au Sénégal wala regroupement des Tidiane wala regroupement de Hadji Malick Sy bo liré livre bobu ci page 180 da ci fekk destin mi ngi wax di junjji lolou nga wax legui ndax mi ngi nan mi ngi wax ci Seydou Hadji Malick nan lettre est fort remarquable particulièrement versé dans toutes les sciences juridiques et littéraires
Alhadji Malick Sy paraît être le marabout le plus instruit du Sénégal. Lolu destin wax nako destin wax na ni mom ci bopam ci voyage bobu nga wax mo set livre yoyu proposer gouverneur Cor Henry ni ñaar fukki téré ak juroom ben yo xamni yémon nañ ko ci xam xam mu proposer ko Cor Henry ni nañ ko imprimer ci édition Belle Hassane et Frères ci Tunisie ngir mu nek ben volume bu maga maga mag bo xamni nit ñi dañ koy jëriñoo lolu sax Sidi Hadj Malick ci bopam biñ ko défaré ba paré mom musul won yaakaar ni sax dana ko gis waye gënaaw gi gis na téré bobu diwan ba ñu def ko ñaar fukki téré ak juroomé mom la ñox diwan mom ci bopam dajalé nako ba lire ko ba yalla dogal mu commandé ci jooné téré ngir mom ak talibem kon lolu nga wax ni destin ko ko nga deug ci biir lolu itam nga xamni tuwa bi sédé nañ ko ba tay Paul Marty ci 1914 ba tay indi na momit benen sédé ci université populaire tiwan bobu nga xamni modi kaggu yoy lan la Paul Marty wax dafa wax ni la caractéristique de la zawiya de tiwan c'est qu'elle constitue une véritable université populaire elle a formé une quantité considérable de maîtres d'école coranique qui se sont répandus à travers le bas Sénégal ont formé à leur tour une nouvelle pléiade de maîtres et ont ainsi contribué à répandre largement les rudiments de l'enseignement musulman muni l'enseignement d'Alhadji Malick était d'abord ambulant puis fixe à Tiwaon cœur du Kayor a été un des gros facteurs de la diffusion de la science islamique et partant un agent de plus intense islamisation au Sénégal pendant le dernier quart du siècle lolou it mang ko wax ci livreum bobu mu tuddé études sur l'islam au Sénégal page 186-187 ci bir lolou ci la waxé ni Sidi Hadj Malick mang dan yemalé sey ci ñenti soxna mang dan xir talibé yi ci ñuy julli di wër wëru koor di dem makka ci ñiko man di liggéey ak di joxé asaka waxé ni musul troubler sécurité publique musuko troubler té def da ñaan à chaque fois autorisation pour défar gamom alors donc lolou mom sédé nako ba tay Paul Marty waxat na mom itam ci influence Sidi Hadj Malick toujours ci tubab yoy nga xamni ño daan dem di gëstu ji té jangon di gëstu waxna fofu itam ni ci mang ko wax ci livre bobu tay ci page 188 ci 1914-1915 ci la ko wax muni l'influence exercée par Alhadji Malick Sy s'étend à toute la colonie sa marabout paraît à être à l'heure actuelle le chef religieux le plus important et le plus considéré de la colonie comme il en est le plus lettré et le plus sympathique muni beaucoup de points litigieux en matière religieuse morale ou culte lui sont soumis. C'est lui qui, notamment, s'il y a doute, fixe le jour de l'ouverture ou de la rupture du jeûne du Ramadan. Alors, lolu itam sédé nako mom itam. Ba tay ki nga xamni modi Kessmo momi ci 1915 sédé na it lolu mom itam woné ni la haute culture de l'âge Malick Sy, la renommée de ses enseignements, sa vie simple et son désintéressement expliquent l'influence exercée par ce marabout de 1902 à 1902 et la vénération dont il fut l'objet de la part de tous les musulmans du Sénégal. Muni, cet orphelin de père fait partie des saints qui vivaient pour servir la religion musulmane et non se servir de cette religion. Donc lolu itam sédé nañ ko. Ci gamu yi nga wax itam ñu fatalé né Sidi Hadj Malick ci gamu yoyu mo jëk organiser gamu ci 1891. Mon ko defé ngam ci le bobu ñewagul ci réew mi and ci ak Mor Binta Sy Mbeur Sy ak Abdou Boly Fall magam bu bokal ben ndey 1892 93 94 mon ko defé ndar and ci ak Seydi Hadj Rawane Ngom nga xamni bobu dañ dan seddo alcorane gi ki jël xaj ko xaj kaw fi jël ka xaj suuf su ko defé li ci def ci gudi gi ñu motalé ko ay salatu ala nabi 1895 mon ko defé ndiarnde and ci ak Mama Dior Djibril Gueye Djibril Top Rawane Ngom ak Maguey Ndiaré Abdoulaye Gueye Malick Sarr Youssoufa Diop Abdou Fati Mor Khodje Sy Mor Binta Sy ñoñu la ci andalon 1900 ci la ko jëk defé ci Tiwan waye nak du boba tan du officiel koku en mang ko defé commerçant yi nga xamni mom nga jundji legi ni ñoko doon firi lol Quran ci la jëk def lola and ak Djibril Gueye Djibril Top ak
na la wër ni mom liñ ko convoqué bare na lool té bobu tuba bi dañu fogo ni day fétal diar convocation yoyu bi ci jëk modi 1893 gouverneur de Lamat moko convoqué andak adjoint bu tuddé Mouté 1895 Sodié moko convoqué 1902 gouverneur Balé le 5 octobre 1903 Rognan Charles secrétaire général du gouvernement le 17 avril 1904 Guy Camille moko convoqué le 23 mars 1905 Penel gouverneur par intérim moko convoqué le 18 juillet 1905 Penel toujours intérimaire moko convoqué le 30 mars 1906 Guy Camille moko convoqué le 14 avril 1909 administrateur Tiawone convoqué nako pour di waxtan ak mom donc lolu yeb lañ ci djubulon modi wasifa bi nga wax legui mom lañu gissone fogon ni mom da fay defal diar ndax nenañ wasifa wi mot de passe la wala consigne la wala lenen la mun len man kat defuma consigne defuma mot de passe defuma diar damay tudd yalla di djeglu sama borom di julli ci yonnentou sallallahu alayhi wasallam lolou ci len wax waye lolou yeb nak ma bayile nak professeur Rawane Mbaye momitam mu indi len li nga xamni mom la xam ci Seydou Hadji Malick ci xam xam ci téré yi mu bind ci mu talib ak ci xéti xam xam kon professeur Rawane Mbaye assalamu alaykum professeur Rawane Mbaye ñew nañu tay pour sét ci la ndax ñi ngi won ci walo walo nang kenn mënu ko wax bu mu jeex te tuddulo Seydou Hadji Malick ñu gis nak ben thèse doctorat d'état bo defone djing ci Seydou Hadji Malick lu bare bare tay nak ñu bëggoon la sét ci pour nga waxtaan ak suñu mbokk yi en tant que borom xam xam suñ lan la joon kan moy Seydou Hadji Malick Seydou Hadji Malick fan moy lan moy degré d'instruction yan téré la jangoon ak yan téré la daan jangalé بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين جرجف لا جمدوسي لا جمدوسي ما نجلي سنتي كادو جينا خمي جمالين غو كتشمان تلب لينغاي وحق لما ورا وحيب ورأجو كشيخ الحاج مالك سي رضي الله عنه ni nga xamni nonu lañu gisee Cheikh Alhaj Malick Sy ci liñu jotta xam ci mom liñu jotta jang ci mom gëstu ko dafa woné ni ku naqare xam la waye itam ku neexa xam la naqare xam gi mu ngi ci nitu yalla yi amu ci kenn ko xamni di nga man xam biram ak bitem la nga ca mëna top xam ko lepp ci biti bi rek lay aju té nitu yalla la won neex xam gi mu ngi ci daf di goru yalla go xamni leppam ci alquran ak sunna la wé le sukkandiku lolou motax ba leppam neex na xam ndax li nga xamni mo doon mandarga biñu ko joxone té mu jëk ko jox bopam ci mbindam yépp moy la nga xamni daf koy wax wala mu diko bind da fay am sukkandiku ci alquran am ko ci sunna wa illa mu am ko ci xam xam bu woor te leer nañ ku mel nonu sunna xare xam ci la ko yalla may nga xamne lolu ñepp mënu ñu ci yegg itam li jëm ci walu xam xam gi ñu wara waxtane nit mën na ci am fit ci war wax ci mom te itam war ci man dem fu sore itam Cheikh Alhaj Malick Sy radiyallahu anhu mu ngi nek ci ñi nga xamne dañu gané adina ci téméré at yi wessu ba mu démé ba ci digg ba ci at man la gané adina li nga xamne mom lañu suñu gëstu may moy 1852 1853 jitul 52 waye mujjewul tam 1853 lolu le moy li nga xamni gannaaw biñu dajalé mbollem xéti tak yi nga xamni def nañu ko ci walu tradition orale ak li nga xamni bindes nako ci mom mu jëm ci nuñuy wara mëna fexé ba xam kañ la gané adina fofu lañu ci tersi jamono bobu nak dafa am lu mu yemol jamono bobu moy jamono bi nga xamantene tubab bi mu ngi dugg ci te bëgg fexé tam nu mu jëm jël Sénégal
def ko mu nek rew mo xamni lamu soxla ci kom kom ci rew yi nek ci sawu jant danako fi la koy jele ci lolou mo waralon ba bi nga xamantene bour bobu don bouru France ñu don ko wax empereur Louis Napoléon bi nga xamantene denk nañu ko nguru France ci digg 19e siècle lamu wax moy dafa bëgg France ak Sénégal am ay jappo relation yu deugere deuguer ci walu kom kom lolou daldi commencé kon wadjal ñew tubab bi mu war fi waj pour ñew fi waj pour ñew sax fi waye tam pour ñew jël kom kom mu rew mi ci lolou pour mu man sorti kon amna yenen yëngatu ci walu xam xam yu fi nara gané ci war fi ñew té ma suñu fi nek mu am itam lenen lo xamne ci walu pal lay doon ay buru rew mi ñoo fi daan nek seenu dogu ñom tubab yi pour war fi ñew ci milieu 19e siècle dafa tektalene dinañu fi nar jele ci ndank ndank mbollem ko xamne dang fi amon ndombu tank mo xam diine la ko fi joxon wala adam mo la ko fi joxon ci contexte bobu nak nga xamni tubab bi waj na ba war fi ñew andi fi ay ndawam ñen ñi di ay explorateur ñen ñi ñew di wara ubbi ci ay daara yu ñuy jangale seen xam xam ci jamono bobu la cheikh alhaj malik si wara jok di mag di jang ba ba muy yegg fa muy jangale ba ba muy yegg fa muy talife ba ba muy yegg fa muy yare ci walu diine ba ba muy yegg fa muy wuy je boromam radiyallahu anhu bo sété jang mi amna ñetti jamono yo xamné mom lañ ko sédélé moy bi nga xamné dafa jëk jang mu ndaw mi jang mom mu ngi tollu ci liñu suñu gëstu may ci juroom ñaari at yoyulé limu ci jang lenn li xam xamu alquran bu ñuy jang ba wattu ko la lenn li ci dess moy li nga xamne moy jojjanti lammiñu ki jang alquran pour mu man diko jang mu set mu leer lenen ñu diko wax tajwid lenen li ci dess moy li ñuy tuddé fanu rasm te moy li nga xamne jang nga ko ba wattu ko man ko jang te kenn dula jojjanti nga fexé ba man ko bindé itam bindin mu wéré wér ñu diko tuddé fanu rasm ñaar yoyulé di lu motali jangum alquran futal len jange yu jitu yi di alquran di ci bopam digeunte walok jolof lako jange wante lay jojjanti fele lako jele ji ndax bobo xawna tumuranke tuti ci walo ak jolof mom xam xamu fanu tajwid bi ak fanu rasma ci bopam ba nga xamantene futa ji tam du futa gu sorega dina jangi ji ci futa gu sorega dem ba booru wuru soogi dana dem ji ba ci loñ waye lolu ci benen étape lay doon jang mu jëk mi nga xamni boko dé sét jangum xaw tolok liñuy tuddé élémentaire lay doon ci fann nak bo xamni bu tumuranké won la bu ñëpp amul won fu nek mu ngi ci yamon rek ci walla gi nga xamni mo gëna jigéñ dëkk wolof yi mo gëna jigéñ walo ci fouta muy podor goor bu ñu wax Mamadou Top ku nek xam ni non ko lol ci gogu fann mo ci tété Cheikh Alhaj Malik si bi nga xamanteni juroom ñaari at yu jëk yoyu dem nañu mu tambali nak leneen lo xamne moy deuxième état bu jangam formation bobu nak mom moy bo xamni xeyna mu ngi yemon ci muy jëmmentu nak ci téré yu ndaw yoyu le ben bi dafa jëm ci jangum fiqh liñu tuddé jangu jaamu yalla liñu téré yu ndaw yi ñoo jangé jaamu yalla muy ñu min di lakhdariyu di ashmawiyu di ibnu ashir nga xamni bu jëkk bi kiko défar algérien la ñaarel bi borom égyptien la ñettel bi borom andalou la di ño xamni téré yo xamni mbollem liñu tuddé bassin nigérian tambali ci nigeria ba fi ci sénégal depuis lu mat juroom ñaari téméré at ñepp téré yoyu lañuy jàngé té itam moy li nga xamni ku ko massa jàngé bo ci tollo fo xamni fi war nañ la takal ndombu tank ci njang jox la lu melni ijaza ci téré yoyu lañ la ko daan joxe ak yeneen yu leen xaw fété kaw yoyu nak ñok mauritanie ñoko bok ñok maroc ñoko bok
ñok algérie ñoko bokk ndax ci walu xam xamu diiné ci fekk deug deug ñoñu ñoy serignu sénégal niñu ko nekk ci yenen rew ñi ñu ni bi nga xamanteni cheikh alhaj malik si jéxal na xam xam bobulé di téré fiqh yoyu ci la dal di sobu nak ci jëm jang li nga xamné moy luñuy mën tuddé xeyna enseignement supérieur cheikh alhaj malik si boko dé sét ci ñaar fukki at lako jang ñaar fukki at yo xamné nak nekul won étudiant rek jang kat ci jël jotam yépp def ko ci jang dafa doon jang nak di jangala légui jëkkon na jangales leuf lu tuti bi nga xamanteni jangum alcorane am paré na ba mu jang as leuf ci xam xam waye jang momu daf ko defoon rek ngir am lu mu dimandiko ci walu lako jangale ji itam di bayale dafa bëggoon di bay di jangale di bay di am lu mu dundé ndax nanguwul won wëru ci kenn nanguwul won kenn gaddu ko té itam ay woy juroom ku goor ki fekk ko ci adina té ku jigen ki amul won dara tam mam fa wadde welé dafa bokkon ci askan ci xéet wo xamni wala ci famille bo xamni amuñu won lool nitu yalla nak dañu siwon nak ci bëgg yalla mo waralon bol ku nek xamna te jombul say waxtanu jitu tudanga lamu don jël diko yonne cheikh alhaj omar futiou tal lolo don xeyntu rek barke ngir yalla barkel ngir tem bi nga xamanteni kon dem na di jangale ji ca walo mbay moko fu yobbu won mu dem di bay di jangale walé alquran ak xam xam yu tuti lolo amul dir bu gudde ndax gën ja bare ci ñetti at rek la war tollu mu xam nak ni legi tok ci xam xam bu tuti bobu bu neew bobule diko jangale mu nar ko jëlal temps bu bare bare te li tubab di tuddé vocation moy fa nit ke bëgg jëm di fenen te mu wor ko ni lolu joxoko won bëggul satisfaireul won limu bëgg deug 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 du lolo ko taxa jox lolo tax mu jox nak melni ku gaday pour war jangé nak jamono bobu ku nek xamna ni ñi doon jangalé jang yu mak yi nekku ñu won fenn dañu tassaro won ñenn ñangi nekkon ci njambur ñenn ñu nekk ci ganjol amna ñu nekkon dar amna ñu nekkon ci kadior ñenti barap yi amna ñu nekkon fouta juromi barap yi moy yi nga xamne bi cheikh alhaj malik si waré jox nak pour jangi di jang di jangal jangalé ci ñaar fukki at yoy nga xamne ci la def li ñuy tuddé étude supérieure ci barap yoy la doon dem dem na fouta lamu fa doon jang gannaaw xam xam yele aji won ci alquran moy xam xamu lu jëm ci biddew xam xamu li ñuy tuddé ilmul falak ñu diko wax astronomie lola def nako fa fala jange itam xam xamu hadith mu jëm ci li yonente bi wax naka lañuy koy degge diko taf ci alquran mu diko leral itam bokk na ci lo xamne ba mu joge foota mom la dem wuti jiko ci njambur benen xetu xam xam bo xamne bi ñu ko doon tudde luha ak xam xamu fiqh ñaar yi ci njambur la ko jange luha nak ndar la ko gëna jange ci serignam ba nga xamne mom lañ daan tudde Alhaji Amane Ndiaye Mabey fofa la jëm ci xam xamu luha ndax ndar dañu siwon ci lu demeni ki maqamatul hariri lu demeni ki daliya bobu nga xamne yusi moko defar lepp luñu doon tudde muallaqatul as-sab'i wala muallaqatul ashri lu jëmon ci luñu daan tudde xam xamu luha ndar dañ ci amon man man lol bu ragneeku ba taxna fofu la ko cheikh alhaj malik si jange xam xamu fiqh nak ci bopam amon nañu ko seuf amon nañ ca sax ndax ko xol di nga gis ni ñi talif alhaji amane ndiaye mabey bind na ci xam xamu fiqh ba barke dembo ndiaye ki nga xamne moy ki mujjé ci xali yi nekkon ci ndar di amane makhtar samba bind na ci xam xam bo xamne fa tabarakallah mo gëna jafé ci xam xamu fiqh yi muy xam xam bi ñoo seddelé alalu ku genn adina muy ilmul miras mu bind ci téré bu ragneeku fa tabarakallah lolu dal di tektale ne boko tambalé ci amane ndiaye mabey ba yeksi ci amane makhtar samba ak ndar ni mu bare won ay xali yi fi jaar di nga gis ne kon xam xamu fiqh dafa xaw melni ku ñewoon ferankula yu ci bir ndar ci bopam
téréwul nak amna yeneeni gox yo xamne du won dar te si won lol nak ci xam xamu fekk njambur ci la bokkon njambur Alhaji Malick Sy radhiyallahu ta'ala anhu ubbeeku gi mu ubbeeku deug deug ci xam xamu jang xam xamu fekk nga xamne buñu demone tay ba ca kanam bay wax ay talifam dinañu gis lamu ci jotta def lu ci bare bare ci njambur la ko jange ñu gis ne kon gannaaw bi nga xamanteni Cheikh Alhaj Malick Sy bagante na ci barab yile ñew na njambur dem na ganjol dem na kadior kadior buñ koy wax deug deug mba ko la tax mba ko lan la fa wuti ñom itam dafa am lo xamne xam xam buñu ragne ku won la te itam dafa xaw melni dañu sax wéton ñoko gënon man kudul ñom muy xam xamu grammaire surtout nak biñu tuddé cours supérieur bi bobo ñi nga xamne ñoo fo nekkon té danaka xaw fo fété kaw deug deug boko dé sét Khalid bu mag bañu doon wax ma jaxaté kala ci la nekkon kenen ka nga xamni borom xam xam la woon bu yalla téla yobbu ndax bi mu la tam ñaar fukkat genn na adina ñu doon ko wax mor xujju kumba té ñom ñaar ñepp kenn ku ci nekk bindé ci xam xamu grammaireu arab lu yéme yéme bayiko fi ba fi ñu tollu mbollem dara yu mak yi nga xamne dañ doon jang xam xamu grammaire ci rewmi ku ci jangul tere ma jaxate kala ba ci grammaire ak ci arul jang nga tere mor xujju kumba tere mor xujju kumba bi dafa siiw siwin wo xamne wile danaka neew na tere nahwu buni siwe lolou le Cheikh Alhaj Malick Sy bok nak ci ñooñu nga xamne comme seen bëgg bëgg moy fu sëriñu nekk ñu yegg fa jang ci lamu yoré ba fañ ca mëna yegg ñu yegg fa loolo ko taxaw wër nak mu wër gox yi yépp dem na walu kon saxna fa dem na fouta saxna fa dem na ganjol saxna fa dem na njambur saxna fa dem na kadior saxna fa yegg fa lool bi mu nekké kadior ñew na ba pire jang na fa dem na itam fa nga xamne mom lañu doon tuddé mana ci mbakol ci bir kadior fofa saxna fa lol yag fa bokk na ci li nga xamne li Cheikh Alhaj Malick Sy def nako ci wër yoyu lekkon matal mbollem fann yi nga xamne dañu leen doon tuddé fannu xam xamu diiné té la ci gëna ragneeku di xam xamu firi alquran di xam xamu hadith di xam xamu yengu yengu yonente bi alayhi salatu wassalam di sira di xam xamu fiqh gënon ci ëpp solo ci dundu doom adama yi sankon ci buñu baye nak ci walla yi nga xamne moy xam xam yi jojjanti lamiñu nit ki mu man bind mëna wax itam ci lamiñu arab benn bi di luxa biñ doon wax legi benn bi di grammaire benn bi di li tubab yi di tuddé rhétorique té moy xam xamu balaxa wala moy xam xamu bayan yi Cheikh Alhaj Malick Sy jang na len ci jamono bo xamni buñ ko den natale da fay tollu ci ñaar fukki at bi nga xamanteni dem na ba tollu fo xamni warna tambali di natta bopam pour war set lan la wara def ci la soga delu ndar nak ba mu delo ndar xawfa man tok lol ndax gis na ni ndar bindo kilifa diine gu wara man ñew sancha fa dara ju mak di jangale manatu fa nek ndax bobu lele taxone tubab di jox ñu wara jël si kom komu rew mi ci namu ko teurele won te Louis Napoleon waxon ko ci 1852 lolale dafa weye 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 ba nga xamni danaka bo de set bi Cheikh Alhaj Malick Sy di tollu ci jamono 1880 tubab bi jël na ndar sancha fa def ko dekk wayu bopam ba mu ñëwé itam tambali gis na ni mënu fa nekk mënu fa yëngu ci la génné dem di sét ji fan la wara mëna yaato pour war fa man sancha dara ju mak jàngalé fan la wara mëna yaato pour war fa man tagat itam ay nit ñoo xamni ay kilifa lañu té bëgg nekk ci kangami tariikh Cheikh Ahmed Tidiane ci la baye ndar ak la ndar am dem téré ji ci boru kel ci barab bobu ñu tuddé njarndé fofu la dem ñu jox ko fa dekk way duñu ci xous lool ndax xam nañ ni jombul lé jaar nga ci itam mu dem fa sancha fa nekk fa tok fa juroom ñaari at yo xamni yi lamu fa doon def daf doon
former ay kilifa yo xamne du won dara ju ndaw ay kilifa yu don jangale ñoy ñewon di jang ci wala ay kilifa yu nekkon fañu nekk di tagat nit ñi ci tariqa cheikh nahmad tidiane ñoko fa don fekki di am yeneen yi ñuy jëlati ci mom ci gogu walla bo xolé kilifa yak fa fekk ken xamul nu ñu tollu liñ ci jottu lim ci tour yo xamne xames na len mat na ci témir ak juroom fuk yo xamne mbollem fu gox ci rewmi ak fu gennon rewmi fu ci nek xamnañu ñafa joge won amna gox yo xamni ñaara fa joge yenn yi ñett yenn yi fuk kenta la yu sore wayu gox ba bo demone tay fi ci Dakar amnañu joge won yof tay seen tour xamnañu ko bind nañu ko bo demone tay fi ci Dakar amnañu fi joge won seen tour xames na ko bind nañ ko sankonté nak yenen yi barñe nga ca fenen nga ca fu nitu borom xam xam nekkon rek biñu déggé ni Cheikh Al-Hajj Malick Sy ci jamono bobu nga xamni mom lañu jundé légui mu tollok 1895 dem na ci ginnaw kel ci barab buñu tuddé Ndiarndé Santhiafa def fa lu xaw melni ben daara ju mak jo xamni day jangalé di tagat di baylo nit ñi tam ñi seddo ak di jox ñinga xamni ñoo dëkke fofalé loolu ba nga xamé né def nañ ko ñepp dem fekki danaka ndiran la mo xamné ku ko dégg rek dem nga séti Cheikh Al-Hajj Malick Sy ñen ñi def fa at ñi def fa ñaari at ñi def fa juroomi at ñi def fa ak mom juroom ñaari at ñen ñi dem fa tout delu waat itam kenn ku ci nekk it bo démé bu la défalé lamu lay défal ba paré lamu lay sant lenn la fo manti dem ñen ñi mo leen di wax ne jubalal barap sangam waye kumu ci manti doon mission bi nga xamne mom la doon joxe ben mission la te ba mu joge makit mom la ñaanon ne yal nako yalla may mu meuna weyel mission bobule moy lan fenn fu mu manti sancha wala fu muy sanchalu nañu fexé ba dara alquran ju mak na fa tak di tagat doomu julit ñi ci ñu jang alquran nañu fexé tam ba julit ña fa nek nañu am tol yi ñu bay di tedd di jeriñu seen ñakku bop ñettel ba fuñu manti nek itam nañu fexé ba am gennu jappo gu dox seen digënté té buum ga nga xamné moy yew kenn ka ca morom ma jaar ci tariqa Cheikh Nahmad Tidiane Sherif ñett yi la doon santane képp ku jaar ci mom ba nga démé ba mu di la yew wi ba mu lay yebal benn mu bayyi la nga dem jox na la mission bi wala mu xamne barab sangam nga joge won te war nga fa meuna delu mu sant la ne la li kat mo fay seccer lola nak kon lola la don former nit ñi lola la don tagat na kenn ku nek jang diine dañ koy xam na kenn ku nek liggey pour man jariño sa ñak bop ndax luddul lolu dotul don lu diine di gëreem lol ñettel ba moy ngeen fexé ba jaar na ci yoonu kenn ci goori yalla yu bax yi jaarin wo xamne wi daf leen di tagat ci ngeen fonkante beugante jappante kenn ku ci nek wara man xamni sa morom rek la a sunu mbokk yi nak lañu leen di tagu rek ci émission bu jëk bi ñu xamal leen ni jot ngeen fi jëk ay photo yo xamni Seyd Hadj Malick ak njabotam la gis ngeen muqaddamam yitam yu mag yi ku melna Mathi ci Pir ku melna Baba Ndiong ci Poror ku melna Alaye Sarif Mbeng ku melna Aline Diop Maymune mi nga xamni mo doon secrétaire gis ngeen nit sunu baye Abdul Aziz ci jamono yu ndawam gis ngeen Seigne Moustapha Sy gis ngeen Seigne Mansour Borom dara ji nga xamni moy Khalife General de Tidiane ala su ko defé buñu delu sé waté nak man ag lég yeen lolu ñu sumbu ci Seyd Hadj Malick soga dugg ak yeen nak biir fouta nak waxtaneen ci Cheikh Oumar ak ñi nga xamni ño dal almami suñu fa joggé delu ci nak dem région de Diourbel waxtaan ak yeen ci ñi fa nekkon waxtaan ak yeen ci sunu mam borom Touba suñu delu sé nak li rawaan wax ñu faté ni lolu mo ci Seyd Hadj Malick tol yi mu jëkkam ngambu ci leele amna tol ganjol ak dara amna ko ci Ndiarndé amna ko Santhiou Sine amna ko Gossas amna ko Diaksaw jotna yi defar jakk yoy nga xamni mom la wax pour nit ñi mën ko doon def seen jaamu yalla mudi zawiya ci ndar juma ak zawiya ci tiwawon zawiya ci dakar amna tabaxna jakk ci Ndiarndé tabaxna yit jakk ci Diaksaw kon ñi nga xamni ño leen doon defal waxtaan yi tay modi sunu professeur yi Bader Cham ak Alhaji Rawane Mbaye ki leen ko doon présenter di seen xarit Amadou Seye ci xalam gi ak way yi nak Alhaji Boukounta Diaye ñu ngi leen di tagg foofu beneen yoon.